ga ci sant gu jag ñu daadi dem fasaasa loolu moo waral yi lay bayit jàppal ci wi ba ngay matal nasaxtu bi sukri shikaayatan fala askulahu durri wa durri afala sëriñ bi ne am na ci ñoom ku ko defoon lu metti waaye bam demee fa mu ne woon ay àndandoom tiital ko lool ci boo xamoon kooka nga tooñ mu réccu naa su ma yëgoon ñëw ci sëriñ bi yoro ab bitel bu rëy bu fees ci daa ak benn gëtt naa ko tey faaw nga teg sa tànk fii ci doq gi ndax sama tuub gi loolu firndeel dëggu gi mu ne ko jéggal naa la delluy sant sunu borom ci ay bayit yuñ fent alaana lil laylata xalba zirtidaat min baadi ma jaa bishaatin wa midaat sëriñ bi ne am na ci seen kilifa ya ku bari aw ay basonal seen fere ya kenn du ko laal ba benn bis sëñ bi di xool boppam ci moom jóg wuti néegam ñuy janoon ñu ne ko sëñ bu mag bi kat mooy dikk mu ne bërët fitam wa dem fam dëkk kooku nu muy ñëwee fi man te léeg-léeg ñu di ko woo muy lànk toog foofee mu toog naka sëriñ bi ak si toog muy yéemu te naa ko loo bëgg fereem yey yéemu sëriñ bi toog lu yàgg ngir xalaat lu muy wax ko ba mujj ne ko daa itteema kay mu jox ko ab bitel bu fees ak lànkar sëriñ bi dellu tàmbalee bind bu bar ma nga ca woon xasiida guñ tënkee araf wu nekk am na way yu mu co def xasida googu mooy xasida gi mu tënki araf yi ab tasaja ma nga ca woon xasida gu ñu tënki araf wu nekk am na way yu mu co def araf wu ci nekk def na ci juróom-ñaari way ba mu ñëwee ba xarfu faa la bind faadat xilaami ba tekaat cay bind faadat xilaami inda aglafa jahat wa ruttuhu bi qul huwa allahu ahad ñu ne ko lii wor la ci yow nooy bàyyee seen lépp dellu di jëlaat bul tàyyi mu daa di kas am menn pax sotti ko ca dellu calam newoon borom bi sant ca mu xam ne loolee ko taxoon di seeti gis na ko mooy dëgg gu dootul jeeti sëriñ bi ne am na jigéen gu dëkk Ndar nee na ko mas naa gént waa ahlu Badar ñu dugg dëkk ba di ren di ñépp ba ren di ñépp moom mu des ca képp am waa ji wax ci ñoom ne kii jullit la te ab jullit kat rey ko ak jalgat la ku baax la woon ci man sëriñ bey nettali daana ma yónnee matt daan ma dimbali te booba yet matti ne woon lu fa jafe nga xam ne kenn du yàqu ko ak di ko kafe te booba it matti ne woon lu fa jafe nga xam ne kenn du yàqu ko ak di ko kafe lum ma masaa jox daana leeral ma bu baax doonul njëgug sàngara ngir xamam lu baax ak xam ne du ma jëfandikoo lu jóge ci loola lum ma masaa jox daana leeral ma bu baax doonul njëgug sàngara ngir xamam lu baax ba benn bis ma laaj ko nag loo bëgg mu ne ma doom laa bëgg ànd ak dugg aljana ëllëg yi la ñaar laay sàkku ma ne ko yàlla tëlewul sàkku ay fan yu néew mu ëmb am doom faatu maa ko jullee ca géej ga bis bam faatu keroog itam laa ma sa gis jëmmam ja ndax dama daa yóbbante ngir jëkkër ja mooy yëli sëy daana ma jox ngir yàlla di feeñalit yéenéem ci man ngir yàlla ndax am na bis ma masa teg ay bant ci wetu saa néeg man na ñeenti bant kilifa googee ñëw tuxal ko ne ma fii dub jullikaay xanaa dangay yàq ci fii yëlli xamal ko ne ko lii mooy jàkka dafiy jullee moo tax mu jublu màkka te yàqalul kenn te tooñul kenn nekkul ci yooni bay xatal ku génn mu ne ko xam naa lii nga wax waaye danaa ko dindi yow xamoo ma man mile xanaa mu ne ko déet ñu daldi songoo karte ga dox seen diggante ñuy xuloo ngir dëggu ga ca tàkkusaan ba ca timis may bind di dégg leen tey sant buur biñ bind bisib ko rek ca laa yaxal raditu di sant yàlla saa borom mii saytu mooy raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba bisib keroog ca laa yaxal raditu di sant yàlla saa borom mii saytu ba ma ñëwee ci biir banaa la hubtu bi ñu ne ma nangul nañ la tey danga ko fa bi mooy la hubtu salaatam ma salaamin bi alihi wa asaabihi wa jal bihi masjidi rahba ba ma ñëwee ci biir banaa la hubtu bi ñu ne ma nangul nañ la tey danga ko fa bi danga tabax ñaari jumaa may sant buur yàlla tey tagg yonen di fent salla wa sallama alayhi llaahu fil aali wa sahbi wa man walaahu ba lii wéyee am na ci ñoom kuy ñaawal jël bant yooye ndax xelam ma baaxul yóbbu ko ci wanaam si tuut muy sangu nes tuut mu daw
jëm si ci man di yëngu yóbbu ko ci wanaam si tuut muy sangu nes tuut mu daw jëm si ci man di yëngu loxoom itam nekk ci biir tubéy ja mu yuuxu ngir loram ja ak fitnaam ja ndekete yoo daa fekk ndox mu tàng defe na daa sedd ba toog ne wàng naka mu sotti ci yaram ndoxam ma yuuxu ca kaw dikk te naa jéggal ma ne ko xam ma ci lu dul muñ tegu yoon inna li rabbin wa ilayhi raaji'un sëñ yëli say mas naa siyaar si njaarim ginnaaw bu jàkka-jàkkawee bañ di ko yëm sëriñ bi boole ko muhammadul amin ak waay jeneen joo xam ne moo ko gën a miin muhammadul amin mooy sëriñ muhammadul amin Jóob Dagana sëriñ bi boole ko muhammadul amin ak waay jeneen joo xam ne moo ko gën a miin ñu ànd ngir seeti jumaay Jurbel ja mu xool ko biir ak biti ngir itteem ja ba ñu ñëwee sëriñ bi wax yëlli na ko yow mi ma doon xeexal ca foofay simmiku ndax ji jumaa nuroo na ak joojee jumaa mu ne ko déet mel ne na xeer akub jamaa nafaali xayrillaahu fii ma yombaa maa saa xalbiya wa alal jambaa sëriñ bi wax na yëli man samaw naqar maa saa mooy lañu tasoon mu ne xasar loolu nga gis manaa wa alal jambaa moo di jumaa ji yëlli yéem Seex Bàmba bismillah barke borom Tuubaa kon ñi ngoon ci Fathul Xadim fi sirati Cheikh Ahmad al Xadim muy junni way yoo xam ne day leeral jaar-jaari Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu bi mu gënee àdduna ba nim làqoo mbindee fi sëriñ bi ne ba mu nexee ca géej ga weer yi da leen daan bind ngir wuuteem ga sëriñ bi ne ba mu nexee ca géej ga weer yi da leen daan bind ngir wuuteem ga ndax lu ko mooy du mën a xàmmee weeru koor ak weer waneen ne am na bis ci genn koor mu woor ba weeru koor wa jeex mu xëy wari def bépp sunna bu ñu digle ci kori ba mu demee bay julli ñaari soxna taxaw di ree naa kii de xel mi des na bu kàbbaree ñu maaseree ba daanu buy jàng ñuy tex-texi far bakaanu mooy tëdd bu kàbbaree ñu maaseree ba daanu buy jàng ñuy tex-texi far bakaanu bam sëlmalee wàqante na ak boroomam ñaan ko mu dolli ngeen gi yonneen xéewalam xamal ko it ne julli naa ba sëlmal amuma muurum kool defal mag jéggal xamal ko it ne julli naa ba sëlmal amuma muurum koor defal mag jéggal bu ma amoon tey jile sax muurum koor gisuma kuñ ko mën a jox ci genn koor bu ma amoon tey jile sax muurum koor gisuma kuñ ko mën a jox ci génn góor keroog yaxal na ak xasiiday sant yàlla itam sant ko lool ak cant sëriñ bi ne am na ci ñoom ku ñëw ci moom bis dik ko ab biteelu miski bu mu moom waaye ca fan yooyale am jeneen waay ju mu diggoon biteel itam mu ne ko kaay yaa ma diggoon biteelu miski yaa ngi nii joxooma dara yaa ma ruslu yaa ngi nii ñu nekk foofee di xuloo ci ay wolof yoo xam ne nii setul bu baax fi koy wolof waaye lañuy wax baat yu doon baati wolof mi ngi ma doon wéttali lool te di ma saf looloo waral ma sant yàlla ndaxte man dër lëwuma digam ne kii mu ko digan daal di yaxal foofe xasiiday sant sunu boroom sant ko géppuk sant xasiidak ala inna ni usni ala xayri munimi la fa bind daal di yaxal foofe xasiiday sant sunu boroom sant ko géppuk sant sëriñ bi ne bis waaj na ngir di bind léppam di metti ba mënul di bind mu dégg waay juy xaqataay cim néegam mu daal di tàmbalee wax ak boroomam gis nga ma maa ngi nii tawat ba sonn sab noon di ree di xaqataay ne jonn jëlal tawat ji it ko kay bokkaale ba ma liggéeyal sa yonen bii baale salla wa sallama alayhi llaahu fil aali wa sahbi wa man walaahu nes tuut mu dégg waaje nekki yuuxu sëñ bi sawar tawat ja daldi suux sëriñ bi ne foofa ndawal niw na fa loolu waral ma masalaal jën ya di xool noppi raxas xetam ga lànk malal ca suuf ak saabu xoos ko ndànk wa minhum alladina lañ ma andil ba ma demee di bind dal may tiital mooy wa minhum alladina yuuzuuna nabi ay boobu lañ wàcce ci moom wa minhum alladina lañ ma andil ba ma demee di bind dal may tiital ma bàyyi jën yooyu ak yeneen far boole ko ca la ma jaay sunu boroom it nangu ko fan yooyu am na taalibe yuy siyaar si ëndaale ay xar mel ne njëggaa agsi sëriñ bi ne labbe ya nekk foofee dañ daawuti xale yu nekk foofee ñu leen di yónni di doxant yi ànd
bu ñu bëggee dara ñu daw dem jënd. kilifa googee wax ma bis ndax soxlawoo ci xale yi ma ne ko buur laa soxlawoo. am na itam ay mag yu fay mbindaanu am benn bis ma wut ca kuy mbindaanu ba mu ñëwee ba jumma xeeñ na xunn xetam gu naqari waral ma sonn ma daldi jaayanteeg borom seen xale ya ak mag ña sun borom defal ma fere ya. muy tàmbalik njëgam ci man may sant looloo waral ma wax bayit yuñ fent qultu wajaa samanu sigaari wa samanul kibaari wa sigaari muhammadun xayru imaamin jaari wa fayduhu ila fuaadi jaari. sëriñ bi ne bis xul na mboolem ña ko dar di ay tubaab yu bona bon ñoom ñépp xër ci li ko rey nga xam ne yàlla rekk a tax mënuñ ci moom dara ca boobee ca la wax. yow saa borom yow mi ma aar te seng ma yow mi ma woo ma wuyyu yow mi def ma. jëwrinu Mustafa alayhi llaahu salla wa sallama wa man walaahu. yow saa borom yaa wax ci làmmiñu yonen nit ku ne am na kër ca àjjana gu gën. am na itam ci ab safaan kër gu ñu xam saa su duggee àjjana daa di gis këram. ñu ne ko yaa ngi nii sa kër gaa nga nele saa soo ma yoon weddi borom dugg fële. ñu ne ko yaa ngi nii sa kër gaa nga nele saa soo ma yoon weddi borom dugg fële. bu dee ku dem sawara it danañ ko wan këram ca àjjana mu naa su ma yëgën. ñu ne ko yaa ngi nii sa kër gaa nga nele soo jaamu woon lëley sa kër toppal fële. yow saa borom noonu yaa ngi nii di tooñ ma ak di ma naqaral ci jëf di wun ma te nekk ku may fayyu ci ñoom ngir yàlla. kon may ma seen kër yooya yow buur yàlla mu daa di may kër ya man ma jël leen def ko addi yey gaay yónneen jox leen. aataytu saxbahu manaazila ida fil jannati allati ihtamat amman ada an qasdiha ila al aadin sarafat wa lissihaabi alxunafaa surifat lii jaada rabbi bil manaazili lada tagarrubi mutayiban lil xalada inni jacaltuha hadaaya lissihaab radiya anhum man xamaani an sahaab. sëriñ bi ne bis ànd nag yenn tubaab yoo xam ne dañ doon tàggatoo ka daw di jàpp waaye bu waxtu wi jotee ma jàpp ca lañ yoroon ci ndox te daawul ëpp. am ku ne seen kilifa googee tere ko ndox mi balaa jeex mi ngi nii di wàññiku. bañ ma teree ma daa di ubbik satala sunu borom tawal ma taw ba benn la ma daa di jàpp julli taw ba wéy di taw ba mujj jaaxal leen ñu nekk di ma jëw. am ku ne sëñ bi moo waral taw bi ñu gis dem wax ko seen kilifa googeen ña sa des. mu ne ko déedéet waaye taw bay sotti doon waame yuy labal mbindéef di dotti ba mujj waay ñëw ne ma xoolal taw bi bu siwetul mbaa duñu dee ci bis bi. ma ne ko yéen ñi ñàkk doon ñu tële lool yéenay ñi may tere ndox ak naa danga ko jeel waaye borom bi am te moom mit lépp man duma aaye am ndoxam ngir jàpp. taw bi la mën naa wéy di taw ba saa taxaw saa su ma neexoon taw ba daldi ne selaw. sëriñ bi nag ku topp mboolem li mu def ci géej gi ngir bindi ko doo ko mën a def waaye li am ba am xamal ne mboole lu metti dañ na ko te daawul boole. Cheikh Ibra Fall ndawam ya ak sëñ Mooduloo Cheikh Anta ñëw nañu ca géej ga tegaloo xam ma ku njëkk a ñëw ci ñoom xam ma itam keneen ku seeti sëñ ba foofa ku ñu xam. xam ma ku njëkk a ñëw ci ñoom xam ma itam keneen ku seeti sëñ ba foofee ku ñu xam. Cheikh Ibra Fall ndawam ya ñoo yor xar ya wa samanu sigaari xoolal wayya. Cheikh Anta foofee la ko jox mbindum loxoom wasilatu rubuuhi ak lal bu ñu yéem boo xam ne nee na ko rasuulillaahi salla alayhi bi salaamillaahi. toog na ca wax ko ne demal maa ngi di ñëw booba la sëñ bi wàcce géej gi jug taxaw. lan moo waral tubaab yi delloo si ko nag mel ne am na wuute ciy téere yu mag. li may yaxal mooy sàkkuwul ak ñibbisi ci ñoom dañoo jekki ba bëggu ñibbisi. ñu ne ko foo bëgg ñu delloo la fa tey mu ne fa ngeen ma jële woon yéen a ko tey. ginnaaw juróom-ñetti atam ca géej ya yu manki tuuti ànd koog noonam ya. ginnaaw juróom-ñetti atam ca géej ya yu manki tuuti ànd koog noonam ya. ñibbi ci sëriñ bi. ci jëg sasin gaawu ba diw baraxlu la ne jaleñ ndakaaru doon ku raglu. ci jëg sasin gaawu ba diw baraxlu la ne jaleñ ndakaaru doon ku raglu. alxaaji Maalik gis na sëñ bi foofa nuyu ko jàmmante di sant foofa. sëriñ bi wéy Ndar am fa ñaari weeram ba bis ba njëkk ci talaatay kooram
lañu ko may ndigal mu dellu ci këram